auzu billahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu fay ma ne nekk ñoo ngi lay ziar leen ñaanal jàmm gudd fan wér-gu-yaram xéewal gu yaa defar àdduna ak àllaaxira rawatina ñi abonné ci Daaru Salaam Chifaou ak mboolem ñi ci abonné wut tey nag dañ leen indil loo xam ni day toj liggéey tamit day delloo liggéey ndax muy saar bi nga xam ne moom alam tara kayfa la suñ borom nga ko wàcce woon ci waa ji doon toje kaaba ga muy Abraham moom moo waral ñay wax balay booba nag Daaru Salaam Chifaou dana seet bu la seetalee wax la sarax wala wax la sa càngaay foo mën a dem defee jóg fa nga dem defee jóg fa en même temps Daaru Salaam Chifaou dana defar ay ndombo yu dox ci kaaraange ak bayre yu yéeme sax kon mi ngi nii saar waa ngi nii alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fiili alam yaj'al kaydahum fi tadlilin wa arsala alayhim tayran ababila tarmihim bi hijaaratin min sijjilin fa ja'alahum ka'asfin ma'kulin alam tara bi sax am na noo koy bindee boo ko bindee juróom ñaari yoon nga boole ko Faatiha noonu nga koy bindee ba mat juróom-ñaari yoon nga bindaal benn alam tara muy juróom-ñett nga bindaal benn alam tara muy juróom-ñeneent boobu ngay bindaal bu juróom-ñeent boobu da nga ubbi miim yëpp alam tara juróom-ñeent miim moo ci nekk saar dañ ko gis ne juróom-ñeent miim moo ci nekk miim bi nekk bu nga ubbi ko nag dugal ci tabaaraka yi ñëw ci alxuraan juróom-ñeent tabaaraka moo ñëw ci alxuraan bu ne nga dugal ci benn miim nga boole ko juróom-ñeent xeer sangoo ko ku la liggéey ba dellu ca koom te liggéey bu mu fekk tamit toj na waaye lii rek day toj liggéey da ngay bind alam tara ñetti yoon nga koy bind alam tara kay fa bii ñetti yoon nga koy bind boo ko bindee ñetti yoon ba pare nga wut lii moom xam ngeen mooy xobi poftan nga wut benn xob a ngi nii nga wut benn xob poftan daal di wutaat waaw benn ngi nii nga gis ñetti xob moom ngay wut nga wutee ñetti xob ba pare na nga wut sunguf suñuy wax sungufu sump laa ko mën a wax xam naa ne sungufu sump moom ngay wut ba pare nga daal di def sa boole li nga bind nga daal di def sa ndab sa ndab a ngi ni léegi li nga bindoon ci alam tara jaa ngi def nga ci biir li nga bindoon ci ñetti xob poftan yaa ngi def nga ci biir léegi nga daal jël dolli ci sa sungufu sump moom ngay wut nga def ci biir nga sangoo ko ñetti fan incha allah rabbi kooku liggéey mu fekkoon ci yow toj na day toj liggéey ñi ma ko mën a waxee kon loolu lañu andi tey ji leen ziar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéewal yaa defar àddina ak àllaaxira asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh